أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وفي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يسوعنا جسنا وقتان koor sunu fukkeelu jotaay ñu ñaan yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala nangu ñu sunuy jaamu ak sunu fukki fan yi njëkk ci koor gi ñu àggale ko mu nangul ñu lépp luñ ci def amay ñu ñu fekkee di def ba tey ci waxtaanu koor ñuy wax koor maqsad yi nga jubluwaay yi nga xamee ne moom am na ko wala jaamu yàlla yépp rek waaye li ci ëpp solo mooy koor gi bokk na ci maqasid yooyu mooy dafay dëgëral ak ngëm yàlla dëgëral ak ngëm yàlla la di jegeel jaam bi boroomam subhanahu wa taala waaye doon luy yëkkati bakkanam di ko sellal di jëmmat ay jikko yu baax ak ay yëg-yëg yu baax ci bakkan doomu aadama bi rawatina jullit bi ndax ci bokk na ci jubluwaay yi nga xamee ne koor am na ko xam ne dafay yar doomu aadama mooy dafay tàmbal doomu aadama ak muñ ak mën a supporter muñ ak mën a supporter ay jafe-jafe yi nga xam ne dafa woor téye boppam ci lu muy lekk téye boppam ci lu muy naan téye bopp mboolem luy tax a dog dale ko fajar ga di xar bu ba jant ba di sox téye boppam ci dale ko ci lépp luy mar la borom subhanahu wa taala ci ay waxati jëf kooku maanaam ñu ngi yar bakkanam kooku ku mën a ku am maanaam ak qudra la ci taxammul ci mën a supporter waaye tamit ku mën a muñ la itam wax loolu lépp dama adama mën koo muñ lu mat 24 heures sur 24 def ko un mois su boobaa loolu mooy kooku mën naa taxammul lool maanaam supporter ku mën a supporter ay jafe-jafe la waaye ku mën a supporter ay coono la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee ko ne ko shahru sabr mooy weeru muñ la te muñ kat ni nga borom xam-xam yi waxee ay façon la mooy muñ topp yàlla gi nga xam ne yàlla daf ko digal waaye muñ mooy yàlla ci daw bànneexam waaye muñ tamit natt bi nga xam ne yàlla teg na ko jëm koo assumé ba mën a jàll ba am ngërëmal borom bi subhanahu wa taala kon muñ làmboona weeru koor boo làmboona xeeti muñ yi yépp xeeti muñ yi yépp nga xam ne kon mooy làmboona ko waaye bokk na ci jubluwaay yi nga xamee ne itam koor maanaam jubluwaay la ci koor jubluwaay la boo xam ne ci yar lay jëm ba tey mooy tamit li ñu tuddee maanaam nit ki am kersa diine maanaam am yëg-yëgu diine ci bakkan yi yëg-yëgu diine bi nga xamee ne moom mooy nekk ci bakkan yi mu nga xam ne weeru koor nit ñi am na ak cawarte bu ñuy am am na luy sapp seen jikko seen gën a jege seen diine gën koo nemmeeku gën koo bàyyi xel ak tamit àgg ci daraja ja gën a kawe ci al ihsaan mooy al ixlaas maanaam jaam bi teewlu bàyyi xel yàlla xool gi mu koy xool mu jaamu borom bi subhanahu wa taala ba mel ne ñu ngi koy gis waaye bàyyi lépp loo xam ne ci borom bi gërëmu ko ci bëccëg weeru koor ak ci weeru koor yépp lu dul weeru koor sax waaye nag bàyyi ba mu gëm ne boromam ñu ngi koy gis
ba bu duggoon ci néeg te war a mën a jëfandikoo lu mu lekk wala lu mën a naan du ko def ndax lan dafa xam ne borom subhanahu wa taala mu ngi ko teg bët ndax al ihsaan kat mooy an taabudallaha ka annaka taraah fa in lam takun taraahu innahu yaraak jaamu sa borom ba mel ne yaa ngi koy teg bët bu la wóor ne tegoo ko bët te wóor na la ne tegoo ko bët tamit jàppal ne na la wóor na moom mi ngi lay teg bët maanaam teg sa bët ci ne yàlla ne wa huwa maakum ayna ma kuntum man yàlla kat mi ngi yéen foo ngeen man di nekk kon kooku dafay dundal yëg-yëgu diine ci bakkan waaye dafay àggale doomu aadama gi ci daraja ja gën a kawe ji ñu tudde al ixlaas mooy sellal ndax jaam bi bàyyi xel gi mu bàyyi xel boromam ba bu weetee war a mën a jëfandikoo du ko def ndax lan bàyyi na xel ci ne borom bi subhanahu wa taala mi ngi koy gis ndax teg bëtam ci aaya bi wa huwa maakum ayna ma kuntum mi ngi yéen fu ngeen man di nekk nga bàyyi xel nekk googu maaya googu nag ànd ak yow ci lan ci ak xam ci li nga nekk du ànd ak yow ci ak nekk du ànd ak yow ci ak nekk waaye ànd ak yow ci xam li nga nekk la lu mat a bàyyi xel lu mat a dégg kon loolu nag daraja jooju doomu aadama ko àggee ci ak njom su boobaa daf koy yëkkati mu kawe mu yëkkati ko ci niveau boo xam ne ci dafay fuglu boppam fuglu conscience am fuglu sax ay doxalinam maanaam day dem ba conscience am moo koy régler conscience am moo koy surveiller moo koy gidd moo koy teg ci yoon ak ay tasarrufaatam yu mu war a def lépp damiram su dee conscience moo lay njëkk a guider fi nga war a jaar ak li nga war a def te loolu nag li muy indi yëg-yëgu diine boobu nit mi mooy lan mooy sàmm saw làmmiñ ba doo ca wax lu ñaaw waaye sàmm say cër ba doo ca lor doomu aadama wallaay ndeysaan sàmm say cër ba doo ca lor doomu aadama ndax ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi wax man lam yada xawla zuur wala amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamuhu wa sharaaba maanaam képp ko bàyyiwut ay waxi neen waxi mboosoo ak waxi caaxaan ak di ko def nee na sag koor amulu di yàlla njariñ maanaam sag bàyyi lekk ak naan amulu di yàlla njariñ ak xiif rek képp la la yóbbe waaye du ak jaam yàlla nga saam nga dégg ci ne koor yëmut rek ci nga banaa lekk bàyyi naa naan waaye mi ngi yemu ci fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi comme ne ko Sëriñ Tuubaa waxee ci fële ca Masaalikul Jinaan mooy fa sawmu an yasuuma kullu udwin an kulli ma yufdi l fata li sahwi sa cër yépp na woorinu téye sa bopp ba ci say xalaat sax lépp lu lay yóbbe ak caaxaan lépp lu lay yóbbe ak njuumte ba ci say xalaat da nga ko war a régler ba ci say xalaat da nga ko war a régler waxuma laa nag say jëf ba ci borom xam dañoo waxante ci hadiis bi ci la ñuy dégg ne ki nga xamee ne mooy woor ba noppi nekk ci di leebaga caaxaan woor ba noppi di nekk ci bëccëg gi di lidoo ka foofu def yoo xam ne ci danaa leenaay day dàq koor taban day dàq kooram leenaay day dàq koor waaw day dàq kooram de ndax caaxaan yooyu ak mbooso yi muy def du dàq koor la maanaam day dàq sa koor mu jóge ci yow desatoo ja dara lu may ab xiifa ko mar kon nee na loolu borom xam-xam ne nee ñu ci mel noonu dafa mel ne ki lekk ka naan fa yàlla bàkkaar kon bàyyi ak lekk ak naan du mooy bit bi ci koor waaye bàyyi ak lekk ak naan moyen la rek pour yar bakkan ak àgg ci daraja ji gën a kawe ci mooy ak taqwa
yàlla wax ci mujjug aaya bi ne la'allakum tattaqoon. kon bàyyi lekk ak naan su fekkente ne bii yarut sa bakkan, yarut say cër, yarut say xalaat, taxu laa wax wax ju bon, teewu la koo def, teewu la koo xalaat, soobaa sag bàyyi lekk ak naan amul njëriñ, ndax fam la jëmoo fa. te mooy fan la jëmoo mooy ak taqwa rek mooy nga bàyyi lépp lu ñu tere ak te ngay def nga bàyyi lépp lu ñu tere tey def lépp lu ñu la digal, loolu mooy ak taqwa. kon loolu bokk na ci nattkat bi nga xamee ne koor daf ko amee te doomu aadama bu ne war koo